ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ndeysaan macha allah Sonko toog na Sénégal waaye ñaanal rek incha allah toog na Sénégal day baax incha allah xale yi bëgg moom la ndaw ñi bëgg Sonko rek Sonko day toog Sonko kese bu soobee yàlla Sonko rek waaw xale yi ndeysaan kon jàmm dugg na xewal dugg na Sonko toog macha allah jaajëf dugg na Sonko toog na bi nun taxawaalu wunu xam nañ fi ñu jëm réew mi yàqu na Afrique dafa war a libre nun dañuy parrainer Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ay mag lantal liñ bëgg ci réew mi musuñu koo gis mi ngi ci sunu kanam loolu nag moo nu tax di parrainer ñun Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waaw gisuñu leneen nag man même bu ma ko xamutoon bu ko Sonko bëggee rek bëgg naa ko bu ko Sonko nee na ngeen ko wateel wateel na gis nga kee dem ci àll ba bu Sonko doon ganaar gee wateel leen ko ganaar gee laay pare ne dégg nga wala waxantuma naa nag muy Bassirou Diomaye Faye moo Ousmane Sonko benn lañ duñu ñaar kenn lañ bu ko Sonko waxut woon itam xam naa ne Ousmane Bassirou Diomaye Faye nit njaay la nit pire la looloo tax mu bëgg ko ay Ousmane Sonko dooli ko wax rek lu Ousmane Sonko bëgg rek bëgg naa ko lu mu bëggut bëgguma lool man même bu ma ko man duma toog bam falu ma naan di woy sama sëriñ Sidna Ousmane mooy sama sëriñ ci moom laa jébbalu fil Qur'aani waaw maa leen wax loolu suur moom laay déglu fii suur naa wal fajir duñu mën a wax ci moom maa ngi koy déglu Futurs Médias duñu mën a wax ci moom maa ngi koy déglu rajo bu nekk kon nga informé moom maa ngi koy déglu ba mu nekkee fee télé ñu ne lekkul naanu wala sëñ bi yónnee ko tàndarma yi waaw man dara ubbu ma ci ndeysaan ba di ko dàqal ko nag tur bi loolu du man kenn daara baax laa tudd waaye ñu ma gën a xam ci kenn baax am màngat laa nag mu mënul dara déedéet man nga dara bu xoolal sama tànk yi lal si wala ma faa yegg damay wax ñu jàpp ko ci bal waaye nag gis nga bëgg yàlla ko da nga bëgg Sonko kii xale bi ñëw mu ne woon ñee dañ ba pare di wax waxi Sonko ba def ah nee na ci jaam dama laa gisit ndeysaan ñu ngi tuub de ñu ngi mais yaa ngi jàmm baax maa ngi ci jaam Sonko mi ngi am jàmm baax kay commencé na bu baax di nekk ci activité na sa xel dal jàmm rek la yem incha allah génn gu ne waaye fan yii néew na génn yàlla baax incha allah na baax dal na sa xel bu baax jàmm rek te di ko ñaanal yàlla def di jàmm amiin defal ci réew mi jàmm amiin defal bépp julli amiin yéen ñi la may leen jàmm ak wér ak wér amiin yaa rabbal jërëjëf xam naa ni fi ñëwaat sax gën laa seet si bu soobee yàlla bu soobee yàlla waaw kay jërëjëf ñu ngi dem waay dinañ ko dégg bu soobee yàlla ba pare joxe xaalis boy naaj Ousmane Sonko Fouta bare ne di Diomaye Faye ba pare joxe xaalis 2000 francs de participation fii rek la am ba pare jox ko xaalis fii rek la am amul feneen pour mu signer sa problème mais macha allah macha allah macha allah ndeysaan changé nañ bi Grand Moussa lii yéeme na ko Grand Moussa lii yéeme na ndeysaan xaar ma tekki comme ça mu bañ a bind waaw foofu la non c'est que il faut comprendre tamit que bët yi tamit dafa kii waa ngeen teewaale big bi waaw est-ce que duñ ko bàyyi noonu sax kiiwul dara yàqul dara waaw signal ko waaw mais yàqul dara waaw non garaaw mu signé sa problème pour mu signé sa problème ndeysaan macha allah di daw na yaram macha allah macha allah ndeysaan lii yëpp si bëgg a parrainer doomam bëgg a parrainer turandoom mi président Ousmane Sonko moo ko jaral mu jógee këram ba fii di dox nànk-nànk ngir parrainer doomam di parrainer turandoom si président Ousmane Sonko jaajëf ndeysaan macha allah waaw incha allah macha allah am na solo macha allah waa Pastef Jaksaaw ñoo nekk noonu di dem ndeysaan di daw na yaram yaay booy amuñu sa fay macha allah sa liggéey rafet na
te yaa booy am na sa fay sa liggéey rek. macha allah am na solo. sama papa jaa ngi dem macha allah. waaw jërëjëf nee na jërëjëf kontaan na suñu papa ji kontaan na. ma nga nga bëgg papa ñaanal suñu papa ji kontaan na macha allah. ko suñu papa ji kontaan na macha allah. ndeysaan. amiin amiin. mu gën ci yéen ko yàlla defal leen amiin amiin yàlla ngeen gagné amiin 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 macha allah macha allah macha allah gars yi yaram yi daw na ndeysaan yaram yi daw na jaajëf macha allah gis ngeen suñu papa ji